الحمد لله الكريم سلمنا على ثقادي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على ثقادي بفروج وسنن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي قد ستر معيبي وكان لي ونصره سبحانه ربا كريما جاده لي بما لشكري قد قاده وهو الذي جعل حسن الأدب يخفي جهالة وقبح النسب. ثم الصلاة بالسلام راقي على الذي ارتقى على البراق سيدنا الداعي إلى الخلاق بأحسن الآداب في الأخلاق محمد وآله سباقي وصحبه الحاوين فضل الباقي. mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara ñun bal ak baax ñaan kat yi fekk leen ci jàmm ñaan sunu subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ci barkeb turam yi mi nangoo ñaan yëpp del ci ànd ak Asna Khadim ci jotaay yi nii def muy jotaay fàttalee ko jottalee ak soññee ñu nekk mu nekk nag waar woo xam ne ci weeru koor gi moom lañ ko dokk ngir roof sunu gopp ci toolub jottalee rek lu baax jublu ci itam jëmmi sunu borom ji jàppee ko itam ci liggéey sëñ bi moo tax nu tànnoon weer wi lépp rek ñu gunge ko ay waxtaan ak yeneen fànn sax waaye bokk ci rek kon waxtaan wi saa su ne rek ñu tànn ci jikko yi julli di fàttali ko bu baax a baax ndax weeru fàttaliku la nag ak weeru natt sa bopp weeru xisaab sa bopp la weeru ku yokk ci mboolem lu baax la weeru yokka teet mboolem liñ la tere yëpp di weeru wéttali ko itam lu baax moo xam naafile la wala alquran la yëpp ci naafile yi la dugg ak weeru infaq fi sabilillah joxe sa alal ci yoonu yàlla dimbaleek lépp lu jëm ci yàlla rek nga dugal ci sa loxo nga sa alal waaye di weeru jubbanti joyanti jikko koo xam si daa fekkoon ci ay jikko yoo xam ne bokkul ci jikko yi ni sant nga fexe koo jubbanti idrakul fawti nga xam ne weeru dab itam la rawoon la bokk na ci yooyu nag jubbanti waat ay jikko melawaat ay melo yoo xam si yu sunu borom sant la moo waral bis bu nekk rek incha allah ginaan jàll nañ ci cër yi dañuy dukki léeg-léeg itam ci jikko yi gën nañoo tànn nag jikko yi nga xam ne moom la ñu sant ab jullit mu melawoo ko indi woon nañ muñ tey ñu ñëw benn ci jikko yooyu muy kersa alxaya lañ koy wax nag danañ teel a wax rek day am ñoo xam ne dañuy wax naan kersa amul ci diine fekk déedéet kersa ci boobu mooy diine bu ne kersa amul ci diine xam naa lañ jublu dëgg maanawiyan mooy nit ki du rusa laaj ba nekk ci naka sudul noonu xamoo ni ñuy jullee nga rus koo laaj kooku kersa lañ naan amul waaye bu dee kersa ci teet lu ñaaw ci bañ koo wax wala bañ koo jëf wala bañ koo meloo kay kersa googu dañ koo digal ab jullit ndax moom lañ wax mooy rasu makaarimal axlaax boppu makaarimal axlaax bu doon jëmm la bopp ba mooy kersa wa zinatul iman mooy taaru gëm yàlla itam wa shi'arul lislaam mooy wétalu lislaam itam nga xam ne yoon saa sallam dafa wax ni inna li kulli diinin xuluqan wa xuluqul islaam alxaya wax ni diine joo gis rek am na jikko waaye islaam moom seen jikko mooy kersa kon kersa tegtal la rek ci aw yiw te képp koo xam si itam mu ngi ci moom mel na ni liy tax a mucc mu ngi ci moom mel na liy tax a mucc ci aw xas itam liy tax nit di am aw xas moo tax ñu koy tuddee mbañum rus moom suñ moom doon wax ni is hiya uxtu diini xaysu faqidat laa yujadu diinu kama anhum sabat ni mooy mbokkum diine fu ku ko ñàkk rek ñàkkaale diine te wax yoon saa islam la wax kon kersaa ngi noonu di bokk ci jëf yu sant yi nga xam ne ab jullit liy dox digganteem ak mooy gu mën di doon mën naa doon kersa jumtukaay bu ñaw la di baaraas bu dëll maanaam di kiiraay lu dëgër loo xam ne mën naa dox sa digganteeg mooy am na ñoo xam si day def muraaxaba ndax xam ni fu ñu toll suñu borom a ngi leen di gis moo tax dañuy daal di rusa
wax baa ñu jëf baa ñu melowoo melow santuwul. am na waykat arab boo xam si dafa wax ni xayaauka faxfazu alayka fa innama yadullu ala fadlil karimi xayaauhu ida qalla maul wajhi qalla xayaauhu wala xayra fi wajhin ida qalla mauhu ni sa kersa nanga ko sàmm ndax mooy tegtale sa tedd liy tegtale tedd nga nit ki mooy kersaam ndax nit ki bu dee ndoxum kanamam dafa néew mooy ak ñàkk kersa rek ndoxum kanamam bu néewee rek kersaam néew na te nag amul genn xar kanam goo xam ni aw yiwa nga ca su dee kersa ga dafa néew neex wow bët kon nag ay ngëneel la yoo xam si sariya dafa digal nit ki mu melowoo ko mooy réel ab cëram dafa mujj bokk sax ci cër yi gëm yàlla ndax yonent saa sallam dafa waxoon ni al imaanu bid'a wa sab'una shib'a fa afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha ani tariqi daal di wax nag ni wal xayaau sha'batun min al iman ni iman juróom-ñaar fukk ak juróom benn la ci ay xeet ba ca gën nag mooy wax laa ilaha illallah ba ci gën a suufee mooy fekk ak lor mooy àndale luy gaañe nit wala suul aw tiflit wala yu mel noonu ci gëm yàlla la bokk waaye mu wax nag ni kersa nag moom xeet la ci gëm yàlla kersa waaw waxaat na feneen itam ni alxayaau wal imaanu qarana jamian fa ida rafa ahaduhuma rafa al aqar ni gëm yàlla ak kersa ñoo lëngoo ñoo jàmmaarloo ñoo ànd boo yëkkati rek ba ca des demaale xam loolu mooy li suñ bi waxoon isiya uxtu diine xay sa faqidat laa yujadu diine kama anhum sabat te waykat arab bi waxoon na wa rubba qabixatin maa xaala bayni wa bayna rukubiha ilal xaya bari waa na daal ñaawti foo xam ne lu dox sama diggante ak moom rek mooy kersa ñu toll nii dañuy wax ne bu dee rusoo rek jëfalu la neex moom te kin war a rus mooy borom bët bu rëy bi borom gis-gis bu yaatu bi nga xam ne lëndam ak wéet ak lay daw ci am xel sax da koo xam moom suñu borom moom nag la ab jullit ab taalibe moom dañ koy njëkk a laf ne teg wax ab jullit ba noppi rek moo xam ne man moom liñ ko yan diis na moom ndax ab taalibe moom bu xasee ba doon ab murit moom luñ ca dolli rek waaye moom su tegoo ci ak murit rek yàq na murit ga diw de taalibe la waaye dafa nangam waaye ji moom du ci jara teg moom kay li baax mooy diw de taalibe dëgg la macha allah waaw waaye buñ ci tegee naan waaye dafa téewul njàmbaram waaye dafa maanduwul waaye dafa nay waaye dafa iñaan waaye dafa mën a dugg ci mbiri jàmbur waaye juñ ci teg rek yàq na taalibe ga kon nan xam ne moom lii ñuy wax ni sax dañuy njëkk a ñëw ci sifab ab jullit ba noppi ndax balaa kenn doon ab murit te ko doon ab jullit te itam saa soo fekkee ab murit fekk koo xam si itam du ab murit donte ab jullit la du ab murit war nga leen a daal di teel a mën a ràññeerle moom ci aadaabul mardiya yi ndax kee moom li ko sariya digal la ca des mu bàyyi ko muy coobareem waaw léegi da koo digal muy farata ci moom lii mu bàyyi ko muy coobareem waaye murit bi moom ñaare coobare ja sax rek da koy def ni farata mooy sunna moom ni mu fonke farata rek lay daal di fonke sunna maa ngi dégg sëñ Moustapha Saliou yàlla na sunu borom dool ko fee yàggal te wéral ko mu wax ne noonu xàmmee wuñu farata ak sunna ndax ki nu wax lii farata moon wax lii sunna te wa maa aateekum rasuulu fa xuduuhu kon melo yi suñ koy wax ab jullit waaye ab taalibe moom war na koo jomba bañ a melowoo moom ab taalibe moom faaw mu melowoo aadaabul mardiya yëpp doog a tudd ab taalibe kon kersaa ngi noonu am na itam ay xeet nag kersa goo xam si da nga koo doxale sa diggante ak suñu borom boobu nag moo ci gën moom ak kersa goo xam si da nga koo doxale sa digganteeg malaayika yi ak kersa goo xam si da nga koo doxale sa digganteeg nit ñi
ñeenteel bi di kersa goo xam si da nga koo doxale sa digganteeg sa bopp yow sa bakkan bi ci njëkk mooy sa digganteeg sunu borom dafa war a sax ci jaam bi ci ni sunu borom a ngi koy gis mu ngi ànd ak itam moom ci wépp waxtu te mu war a rus nag yàlla gis ko mu gàttañ lu ci jëf farata jëf liñ ko digal wala sunu borom gis ko mu jeng jëm ci ak mooy ñaar yooyu yëpp ngay boole da ngay njëkk a jomba sunu borom gis la xam ni yaa ngi doya dal wala yaa ngi ñëkk a jëfe ndigal muy benn wala itam mu gis la ni yaa ngi jeng jëm ci ak mooy ndax alam ya'lam bi anna allaha yara ak wala qad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kon loola day tegtale rek ni jaam bi faaw mu xam ne sunu borom a ngi yër ab xolam xam na itam la fa nekk te sunu borom day sàmm xolob doomu aadama bi moo tax yonent saa sallam nag daan wax naan istahyu min allah xaqal xaya rus leen yàlla dëgg-dëggi rus saxaaba yi ni ko yaa rasulallah inna nastaxyi qaal laysa saakum walakin man istaxya min allahi xaqal xaya falyaxfas rasa wa ma waa wal batna wa ma waa wala yuzakiru lmawta wal bala wa man arada al axira taraka zinatu dunia fa man faala zalika faqad istaxya min allahi xaqal xaya yéen saa salaam na ngeen rus seen borom saxaaba yi ni ko sunu borom des na ko rus mun leen waaw nekkul ni ngeen ko fooge waaye rus sunu borom mooy dëgg-dëgg rus mooy nga sàmmonteeg sa bopp ak lam mooy tàmbalee sa bopp ba ci suuf rek biir ak lam làq lañ koy dugal te fàttaliku dee ak ay nattoom te képp ku bëgg itam àddina képp ku bëgg alaxira faaw mu bàyyi rafet àddina yi am faaw mu bañ a topp àddina nii yii ma wax nag képp ku ko defee nii rus na sunu borom dëgg-dëgg rus kon sunu borom itam dañ su ko rus ndax rus gi nii rus sunu borom mooy nit saa su toogee sax ba wéete ci xalaat ak mooy gu mu war a def ba xalaat ko ba nas ko ba mu jekk mu xalaat ne yàllaa ngi fekkee lépp mu mujjee koo bàyyi sunu borom day daal di sànni ci xol ba leer ndax rus gëm rus wax ne moom day kenn gisuma waaye sunu borom a ngi may gis te rus naa dëgg gisaat ko ëllëg maam ëllëg mu laaj sama cëriñ wax wala ëllëg li ma defal ci teraanga defal ma doon ab jullit defal ma gëm def ma doon ab taalibe teral ma waaye ñàkk mooy gi ñàkk a jëmtalu jëm ci ak mooy du ma wàññi dara mooy gi jëriñu ma dara daf may lor sax nga rus sa borom nga bàyyi ko loolu soo ko defee sunu borom dana yëkkati sa daraja lu bari la waaye ñu ñëw ci ñaareel bi mooy rus malaayka yi ndax leen ci saxaaba yi yonent saa sallam da leen waxoon ni leen inna maakum man laa yufaariqukum fastaxyu minhum wa akrimuhum di leen dafa am ñu ànd ak yéen te duñ taqali ko ñu yéen mukk na ngeen leen rus te leen di teral te sunu borom subhanahu wa taala waxoon na wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaluuna fi mu ne dana am malaaka yi raqib ak atiid nga xam ne ñu ngi ci mbaggum doomu aadama mu ne doomu aadama itam dañ leen sàmm ci waxam sàmm leen ci jëfam sàmm leen ci aw melawam ndax rus gi mu rus ñu bindal ko lu juunu tax mu am kersa digganteem ak ñoom loola itam jëf ju mën a dox diggante jaam bi la ak mooy boromam waaye jëf ju koy soññ la itam ci jëf ndigal ndax malaaka yi noonu ngay rusee ñu seereel la ak ñàkk kersa maanaam ak jëmtalu dox jëm ci la sunu borom tere noonu la nga war a seereele nag sawar gi nga sawar ñu seereel la ni ko góorgóorlu woon nga ci jaamu yàlla ñetteel bi mooy rus nit ñi jëlee nañ ci Xuzayfa ibnul Yamani mu wax ni laa xayra fi man laa yastaxyi min annaas képp koo xam si gis nga nit ñi di ko tagg fekk
maanaam rusul nit ñi doonul ku rus nit ñi daal amul kenn ku mu rus gis koo xam si man rusuma kenn man lu ma bëgg a def kenn mënu koo tee def xamal ne kooku yiwu ni wax ci moom rek ñëw ci ndax ab jullit dëgg mooy ki nga xam ne lii tax mu mën a waggar cër moroomum jullitam mooy mu rus ko lii tax itam mu mën a mucc sax léeg-léeg ci ak mooy day rus ñu digg ko day rus ay moroomi jullitam dégg ko day am kersa ci yeneen moroomi jullitam dégg ko ci ak mooy loolu nag da koy daal di mën a sàmm kon su boobaa askan ne sax ci yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni maa karihtu an yaraahu naas maa karihta an yaraahu naas fala tafalhu ida qallawta ni lépp loo xam ni ruus nga nit ñi teg ci seen bët itam bu ci kenn tegul sa bët bu ci kenn tegul bëtam itam bul ko def mooy du caagi ni nit ki day bàyyi lu xaraam ngir nit ñi waaye da ko war a bàyyi ngir boroomam kon gàtt na waaye manes na cee yem foofu rek bàyyi xel sa borom ci mbir mu doon rawat na itam kersa nga xam ne ni sëñ bi waxoon ne fastaxyi min nazari rabbikal karim fa adamul xayaa simatul laim ne nit ki moom bu amul kersa rek ab kàccoor la kon na nga rus xool gi la sa borom di xool kon loolu la Asna Xadim àndoon ak seenub dong mu suwaagee indi woon ko tey ngir jàngat ko ñaan sunu borom yàlla nañu donnale melawoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh aw mursidin aw aabidin aw naasixin wa jaayi kulli ma ilayka yunsabu abliya ma minka jamian atlubu wa takfini jumlata ma a'uuzu minhu sari'an bika ya mu'iizu فلجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكلما